couleur bu weex nekk melokaan Laayeen yi il est tey jii ci suba gi Cambérène nekkoon point de convergence ngir wuy si lii di 143e anniversaire bu Seydina Limamou Laye. Baye Laye uyu si nañ ko uyu si nañu ko de waaye bu dul woon nag Baye Laye kenn du xam Ndakaar ku daw rek ani foo uti Ndakaar loo fay uti xam-xam loo fay uti wërsëg 80% des activités économiques yuy béy mu ngi fii ci Dakar xam nga loolu ëpp na waaye waxu yonent moo mel noonu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moo tax ma ne waaraatewu bët bu mu mënul si yow dara wallaay bu noppatu ma a wax jàmm ci la lépp mën a xaj boo waral discours bu kilifa gile ngir ñu mën a am dal ci biir réew mi. bu mu doon jàmm circonstance baaxul ne jàmm permanent te na nit ñi xoolante bëggante téyante te muy dëgg yàlla du buur bu ñuy nax nanu jàmmoo ca ëllëg sa bu élection yi jeexee ku toogul say xeer commencé jóge ci bay yeneen échéance ñëw ñu ne loolu mooy jàmmi Sénégal que le meilleur gagne nee nañu bàyyi réew mi nag mu dox ci ay règles yu nga xamante ni nit ñi daanu ko tal daanu produire nanu fexe ñun am nañu ci xam nga li nu ñàkk nañ ko wuti gis nga li fi andi lépp c'est la pauvreté les inégalités nanu fexe combler dindi lool politique bi tamit daanaka kilifa gi bàyyiwu ko gannaaw moo waral muy lancer appel ci acteurs yi. bëgg yàlla na Sénégal gënu moom lu ñu bokk ko jiitu ci ñu mën koo taxawal téye ko ku ci ne la la yàlla jox waaye téye ko la nga man téye ko ña manul lu ñu dimbali ña man lu ñu dimbali ña manul foofu la affaire bi ne combat politique bi dul jeex économiquement lu dul delloo ginnaaw réew mi rek lay doon teewul nag démocratie mi ngi fi nañ ko gën a parfaire nañu gën ay nag mais bu mu ne alibi bu gaa yi teg rek téye réew mi bu dal kay mercredi rek ay vendredi allahumma 143e édition bu appel bu Seydina Limamou Laye daanaka ay junni talibé ñoo bàyyeeku fépp fu nekk fii ci biir réew mi ak biti réew ngir utali biile événement religieux mi nga xamante ne ñaari fan lañ koy amal niki tey ak suba. lii di cérémonie officielle de clôture bi ñu ngi koy xaarandi niki suba fële ca Ngor. ci fan wi njëkk file Cambérène taalibe yi lay wutali nañu ci barab bu sell bile janook géej gi doon liñ koy ràññatle wooteem Seydina Limamou Laye at bu jot nag doon na tànneefu jaaykat yi jóge fu nekk ñu ngi leen di seen fépp foo jëm. man daaw ma ñëw ci yu mel nii. waaw damay def commerce ci nag Mauritanie laa koy jëlee donc doon ko jaay quoi ak appel bi ma xalaat ni xëy na bu ma ñëwee fii dina war a tane mais dama ñëw fekk gars yi di ko wante 1000 francs aussi ma jaay ko 1000 francs ma ko jaay 1000 francs naa ci am lu bari nag naa ci ñam dara quoi. mais kii at sa gane ma ñëw fi daaw xam nga ne kii pareegul quoi day commencé nii xamaguñ finition bi ni mu mel quoi loolu moo tax. ziara sile nag di tax ñu fay wane ay xeetu njaay yu bare loolu wute lool teg ci. te sell yi taalibe yi mën a jënd te jëfandikoo ko ci loolee nag bokk na ci lu ñuy gën a fësal file ci colin. client yi ñi ngi ñëw normal ñi ngi ñëw parce que sant yàlla rek affaire yi moom daanaka fi mu ne dañuy taqale rek fenn neexu dañuy taqale rek mais nag ñi ngi ñëw bu baax moom. bii nii ñu ngi koy jaayee 7000 rek 7000 6000 6000 waaw amul prix quoi. waaw am na yu 1000 francs am na 1500 am na téeméer waaw. jënd ak jaay buy dox bu baax a baax te teewul jaaykat yi di gën a ñëw ci barab bu sell wile. loolee nag tax na ba mënees naa ñàkk ñu mën leen a jubbanti ba ñu mën a yembal seenub liggéey. léeg-léeg gars yi ñu dik ñu yëkkati tuuti arrière rek mais bu ñu nee jóg leen dañuy jóg rek arrière bañ a taxaw ci télé bi quoi bàyyi nit ñu jàll parce que nit ñi siyaare dañuy leen bàyyi ñu jàll après bu ko defee ñu continuer suñu activité quoi. aay bi mooy métti quoi aay bu ñu aay ñu jaaykat yi mooy métti. waaw jaaykat dañu ne aay dañuy sonn. téeméer ak ñeent fukk ak ñetteeli yoon ñuy amal wooteem Seydina Limamou Laye Al Mahdiyu yàgg nay doon barab bi jaaykat yi taamu lool ngir koom-koom gu takku bi fiy meññ ci ñaari fan wi ñuy amal bi les ziara ngir jàppale leen ci seen yëngu-yëngu.
il faut que ngeen ñu xam ne ñun ñëpp que ne lieu sacré yooyu tamit du lieu yoo xamante ne ils étaient de point de vue étatique déclarés comme ay état yoo xamante ne ñoom moom seen bopp. Voilà te aussi booy seetlu événement religieux yi muy gàmmu muy màggal ñoo ñëpp booy seetlu gouvernement bi foog mu indi ay ndimbalam gouvernement sax boo xamante ne nii nekk na fi te indiwul ndimbalam ci bu baax ci loolu noonu nga dégg taalibe wala disciples yi wala ñoom sax ci seen biir am ñoo xamante ne ko ciy ŋàññi donc d'une part dépendre nañ dépendre nañ un peu sur l'état du Sénégal ou bien état bu mënti nekk donc dans ce cas là classe politique bi nuñ mënti demee tamit foog ñu am ci benn genre intervention boo xamante ne mooy ci wuutum électorat wala wuutum notoriété wala manipuler de sorte que talibé yi mën leen topp wala leneen ak leneen donc dans ce sens là je pense que chef religieux bu mënti doon bu génnee tamit ne fii ñun ñoo ko moom Serigne Touba moo ko moom wala Alhaji Malick Sy wala keneen moo ko moom tamit ce sont des paroles yoo xamante ne ni c'est pour que nit ñi buñ fa indi fitna buñ fa indi jàmm mais c'est pas parce que dafa nuroog dañoo war a jël seen indépendance wala leneen ak leneen wala voilà Sénégal buñ ne Sëñ Tuubaa moo ko moom par rapport ak jàmm ji mu fi indi ak xeex bi nga xamante ne xeex na ko ci diggante colon bi ba moom boppam ba gis ba revenir avec la paix instauré fa benn lien social boo xamante ne ni ñun war nañu politique ci allure boobu noonu boo xamante ne ni day def ñuy jàppale pour que ñu mën a doon benn réew boo xamante ne ni du yombatal ci cohésion sociale boobu noonu je pense que laa déggee discours bi ak paix bi nga xamante ne ni kii bi porte-parole des Mourides def na ko voilà. waaw bilan bi ñu gis ci présidence su Macky Sall à la tête de l'Union africaine dafa di bilan bu mitigé ndax gis nañ ni Afrique dafa confronté à des problèmes sécuritaires problèmes économiques et problèmes diplomatiques. Problème sécuritaire gis nañ ni Sahel bi c'est frappé de plein fouet par le terrorisme centre bi aussi la même chose problème de économique yi gis nañ ni Covid bi dafa frappé woon Afrique de plein fouet donc pays africains yu si bëri seen économie dafa xawoon faible dafa xawoon gën a sonn donc sur le plan diplomatique gis nañ démarche yoo xam ne def na ko par rapport ak xeex yi amoon diggante Russie ak Ukraine ak yeneen entrée wu Afrique au niveau du G20 ba ci conseil de sécurité wu ONU donc dafa di bilan boo xam ne bilan bu mitigé la tamit ndax d'autre part gis nañ ni continent africain bi jusqu'à présent moo ngi réclamé siège au sein de l'Organisation des Nations Unies à travers le conseil de sécurité gis nañ ni moo ngi réclamé entrée am au sein du G20 alors que xam nañ ni G20 économie yi gën a mag ci àdduna ñoo fa bokk léegi duggam ci G20 ak duggam ci conseil de sécurité est-ce que dina ko permettre mu mën a génn ci retard économique bi mu am digganteem ak Occident est-ce que dina ko mën a permettre mu résoudre yenn problème politique yi ñu am suñu biir ndax xam ne ni dëkk yu bëri biir continent africain bi ay coup d'état moo fa am ak ay présidents yu bëgg yokk seen ay mandat donc dafa di bilan boo xam ne bilan bu mitigé la ndax bu doon ñëw nañ yokk ci texte Union africaine yi ak wala texte CEDEAO yi wala texte yeneen organisation sous-régionale yi le fait que benn président bu mu jéemati wutati troisième mandat je pense que loolu dina teg benn pas bu mag ci kanam ci devenir politique gu état africain yi donc bilan la boo xam ne bilan bu ñu war a xoolaat la bilan bu ñu war a seggaat la bilan bu ñu war a caytu la mais ñoo ngi ñaan xëy na équipe bu bees bi war a ñëw ak président Comore bi ñu xool na la ñuy mënee vraiment gën a harmoniser les problèmes gën koo jéem a résoudre au niveau interne pour permettre à l'Union africaine de vraiment passer un cap. ñun de def nañu lu ñu mën maanaam dañuy yëglu parce que dañoo xam ne santé secteur bu sensible la mënoo fa def grève n'importe comment comme ni koy ñu grève yeneen secteur da nga war a bàyyi xel maladie maanaam askan bi parce que ñoom ñooy dem fa ñuy mais gis nañu daal vraiment pour la loolu fay lu bëre bi danañ def mooy ñu imposer bi même si dañ na lii duñ ñemee def rek duñ ñemee parce que askan moo ci loolu donc ñun jël nañ suñu matuwaay pour vraiment ñu xeex pour que ñu fay parce que dañ ko yelloo foog nañ doon droit ñu waxuñu mais droit ba pare ñu gis ne DNH bi nga nekk ministre de la santé saa yu jëlee micro mbele rek waxu fi dara lu leer bu bëggee mu ñëw ñu débattre mu woon ñu ne def ñu fay bëri droit li du affaire liste affaire u xaalis koppar yi ñu fa dugal muy ay milliards
nañ ko génnee fay liggéeykat yi nit ñi liggéey loolu lañ am mais nekk fay boo saa ñu kii rek nga nekk di mele di justifier non justifiable loolu moom vraiment dafa doy quoi moo tax léegi nag ñuy commencé dir seen mouvement bi xam nga ne attaqué nañu programme élargi de vaccination loo xamante ne du sérieux la donc ñoom war nañu tey daañu war a obligé xool mbir mi mais comme loolu sa ordre mooy histoire yéefit na je crois que nguur yi war na jël ay matuwaay pour régler wala saafara problème comme ni ko defee tout le temps nañu ñëw caractère humanitaire social du problème def luy suñu minimum ni ma def pour que nit ñi aussi mën a dox seen soxla dem faju ji sans problème loolu moom mun naa la ko garanti parce que ànd nga dem mooy ne ko yeneen secteur di grève di si di grève rek dañu ko assurer service minimum bi. grève générale bi nga xamante ni waroon nañ ko amal ñii di waa agence santé yi nekk ci collectivité territoriale yi daal dina am ab coppite ñoom ñii le sax dañoo daal di suspendre seen mot d'ordre bile ci structure sanitaire ak hospitalière yi nekk ci région de Dakar li ko waral moo di téeméer ak ñeent fukk ak ñetteelu édition appel des Layènes bi war a démarrer suba te muy am 21 ak 22 février bile. coalition ISTCM ak waa ànd gësëm daal di ñaax ngir seeni liggéeykat daal di assurer li nga xamante ni moo di couverture médico-sanitaire ñi nga xamante ni ñoo di pèlerin yi maanaam ñi déplacé wu ngir fekkee li nga xamante ni moo di appelu Layènes yile. Et donc l'idée pour nous c'était réellement de concevoir le tout premier sous-marin drone sous-marin de. suñu mbëbët moo ne woon na defar drone bu njëkk fii ci Afrique de l'Ouest drone bi sax ñoo ngi ko war a duppee Bafarouf di benn sirène bu nekk foofu ca fleuve bu Niger waaw lii dina tax ñu mën a jaay li nga xamante ni moo di Afrique ak réew bii di Mali. gis nga sama naataango day def li nga xamante ni ne moom moo di test yu njëkk yi gannaaw balaa mu ñu ko jébal voilà sous-marin boobu noonu danañ ko utiliser ak li nga xamante ni moo di ab commande moom sax dana mën a dugg ci géej gi lu toll ci téeméeri mètre ci suuf moom tamit dinañu mën a permettre ba nga xamante ni ne dinañ mën a gis lépp li nga xamante ni ne moom moo di liy xew ci biir géej gi la. drone bi sax dinañu mën a permettre aussi ñu cartographier li nga xamante ni ne moom moo di géej gi di maanaam xool li nga xam ne mooy délimitation yeeg yooyu noonu. waaw sous-marin bi tamit dina mën a dimbale ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo di chercheurs yi parce que boo ko dugalee ci géej gi da nga mën a xam lépp li nga xamante ni ne moom mooy li fiy xew ba tax aussi lépp loo xam ne gis nga ko ci géej gi da nga ko mën a scanner pour mën a ràññee loolu lu mu doon. voilà drone bi danañu permettre aussi ñu def li nga xamante ni moom la ñu duppee mapping di loo xamante ni ne dinañ ci mën a basé wu ngir def benn étude ci biir géej gi maanaam xool lépp li nga xamante ni ne moom moo fi nekk loo gis tamit danga ko mën a scanner ngir mën a xam lu mu doon. et de déterminer directement la zone. Donc pour le balisage par exemple, c'est une des solutions qui serait le plus adaptée. ñaar fukk ak ñetteelu édition bu Coupe d'Afrique des Nations de moins de 20 ans bi nga xamante ne ñu ngi koy jongante fale ci Égypte du 19 février jàpp 11 mars te Sénégal war cee participer compétition boobule daanaka ci lu toll fukk ak ñaari équipe ñoo koy jongante gaynde yu ndaw yi daanaka ñu ngi logé ci groupe A ak Nigéria Égypte ak Mozambique gaynde yu Sénégal daanaka entrée bu mucc ayib la ñu amaloon ni ki démb ginnaaw bu ñu amee ndam ci kanam Nigéria 1-0 daal di placé wu bopp classement groupe boobule ginnaaw bi nga xamante ne pays organisateur di Égypte ak Mozambique dañu daal di tembo 0 but partout Sénégal daanaka jàlloore la defoon ni ki démb ginnaaw bu mu gagné Nigéria mi nga xamante ne 7 fois la gagné boobule compétition. ñaareelu sortie gaynde yi ñu koy xaarandi alarba diggante Sénégal ak Mozambique équipe nationale bu Sénégal daanaka bii mooy juróom-benneelu yoon mi ngi participer ci boobule compétition ñetti mujj yi daanaka gaynde yi demoon nañu sax
ba final atum 2015 2017 ak 2019 bésub tey jile yemook ak ñaareelu journée bu compétition boobule Uganda moo daal di daan République Centrafrique ci bésub tey ji yemook ak ñaareelu journée bu compétition boobule Uganda moo daal di daan ñaari ball ci benn République bu Centrafrique.